Kocc Barma Kocc Barma daa ñëwaat. non pas Kocc Barma boobu Kocc Barma mi jël vidéo jàmbur yi di ko tasaare ci internet bi Kocc mi ñu teg loxo. Kocc livre laa xam Kocc Barma yi xale yi di jàng bu dee Kocc Barma bii xale yi di bind ci livre yi. du Kocc Barma boobu Kocc Barma bii mooy Kocc Barma bi daan jël vidéo yi nga xamante ne ay vidéo yu doy waar la di ko dugal ci internet bi te yoon teg ko loxo 2018 ba 2025. yi ñu wax da ngeen koy dugal fu doy waar. non bokkul ñun déedéet ñun lu baax ci lu baax la ñuy dox. wax da caa gën neema yii vidéo la man yaa ngi nii taxaw di jàkkaarloo man di ma vidéo. vidéo intimité yi nga xamante ne nit ñi maanaam ñu ngi koy seq mu di ko jël di ko génne ci internet. intimité amoo droit dem restaurant nekk ak nit wala comme tey ñun lii ñu def ni intimité la nag ñun doo nga nekk ci biir fii lan mooy intimité lii mooy intimité di. soxna Aïda yaa booy ma ne Kocc da doon jël ay vidéo nit maanaam nit ñi nga xamante ne tey jii ñi ngi am ay vidéo yu doy waar Kocc jël ko di leen chantage yàq ci ay vie ak ay àdduna yu bëri yaay xanaa yëg nga Kocc mi leen may ban genre doy waar ay sàcc lay jël wala ay. maanaam vidéo yi ñuy sëyee vidéo sëy la doon jël di tëmbal ci internet bi Kocc moomu laay wax mi ñu teg. ñii sëy ñoo koy invité mu ñëw ci sëy bi. non Kocc kay kenn invité wu. waaw da ngay toj yax bi tamit il faut nga wax da ngay laaj lu leer ma mën la tontu lu leer. waaw léegi xanaa leer na. waaw vidéo ñii sëy lay jël dugal ko ci vidéo chaque jour mariage am te bu ñu demee dinañ vidéo yéen a ngi ni xaw mu am ma seen leen fa te yéen a ngi koy dugal yéen tamit. lu baax la ñuy génnee Kocc génnewul lu baax. puudar yi lay dugal wala ñiy fecc lay dugal wala la. non non dugalul puudar dugalul maquillage ay vidéo biir néeg lay génnee ci bedd bi. ay vidéo njaalo wala ay vidéo. vidéo njaalo. voilà loolu kay du sëy ndax sëy du njaalo. woddu wax ji rek. waaw yan dañuy njaalo mu vidéo leen ñoom ñoo koy woo mu vidéo leen wala lan la demee. waa léegi lan la xam nga yow da ngay laaj kat waaye sa laaj bi dafa des. da nga bëgg ma ne ko rajax ci mbedd bi. salaamaaleykum soxna si dañ ñëwoon pour seet si la tey di la laaj ci turu Kocc moom nga xam jàpp nañ ko tamit def ay ñaawteef ci ay nit ni ay vidéo yoo xam ne ay sexe la wala ay yoo xam ne ay mbiri biir la wala ay mbir yoo xam ne mais dañ ko fekk mu publier ko publication ci yan raison la ko teg ndax loolu rafetlu nga ko wala rafetlu nga ko. nag tey sa yaram tàng nga ànd ak àll ba mën ngay laaj man mënoo maa laaj man fii ma toog nii laaj a tax Saliou Seck di ma fay paru. laa birante rek. dañuy laaj biirante. voilà léegi. ci Kocc laaj nañ dem balaa ci di jeex. non sama temps kay li ci des bareetul ci moom. non ci vidéo yi ak coow li nga xamante ne am na ko ak nit ñi mu yàgg a toroxal yàq ci ay nit. maanaam day génne ay ñaawteefu nit di ko wane. ak ay sutura doomu aadama. lay wuññi kooku moom wax dëgg yàlla dañ ko waroon teg ci pénc mi ñu dooma daako man loolu rek moo ci nekkoon sama xalaat man su ma ci dee am xalaat dañ koy teg ci pénc mi dooma daa sax buñ ko def na daa rafet te dañ koo bëgg nanu seet nu mu gën a oyofee rek ñu defee ko noonu te jaruñu ko publicité sax xale yi sax bëgguma ñu xam image am parce que ndaw ñiy doog a judd war nañ leen a wan lu rafet. mais image am bu génnee aussi baax na bu ko defee sénégalais ñu bari xàmmee ñun xamuñu woon ay image ci ma bëgg laa dimbali ndax loolu mooy riirum réew mi ndax sama doomu dëkkandoo ku ko yàq sama doom nga yàq sama doomu xarit ku ko yàq sama doom nga yàq sama doomu réew ku ko yàq sama nga yàq ndax taxawaay boobu laa taxaw te réew mi di Sénégal ci sutura lañ ko xam ci dignité mais ñii summeeku tamit ba muy am seeni vidéo nanu arrêté summeeku bii ñu nekk ci réew mi mbalam mbàcc nga summeeku yaram ba nu koy wax dañu cee teg bébé sax bu juddoo dañu koy wodd ba mu rafet ñu suturaal ko ba tudd mi ku ñëw yaayam ji ko jur rek a ca am accès kon nit ñi tamit nañu suturaal seen bopp avant tout beneen bi ci des ñi nga xam ne dañoo yor ay soxna dañoo war a suturaal seeni soxna ndax ni ma ko déggee vidéo bu ne mi ngi ci moom kooku waxam société bi la faaw ma xuus si parce que tey réew mi ku yàq benn jullit yàq nga jullit yépp mais li ma la mën a wax ba mën la ko wax mooy na nit ñi suturaal seen bopp waddaat seen bopp jëkkër yéenay sëy jarta envoyé sa bopp ngoro jarta envoyé sa bopp yaa ngi may dégg voilà envoyé sa bopp bi moo dul yoon na nit ñi denc seen bopp waaye njoxoon mbicc mbajax nga summeeku bi bari na torop ndax 4000 de vidéo ak yu njëkk ya c'est trop ci ni ma ko déggee waaw te dañu gaaw xool ndax vidéo yi desul ci yeneeni plateforme ndax desul ci yeneeni doomu aadama
ndax benn nit rek mënutul toog di récupérer 4000 vidéos man 40 clients rek daf may perturber maag sama secrétaire billahi kon nañ seetaat yeneen vidéo yi fas yéene public yi jënd lépp raxas ko ba mu set ci réew mi ñu jox xale éducation bu ëllëgee nag ku ko defati ñu téye la yow mi summeeku téye ki la wane mu jeex atte bi jeex. bu ñu génnee ci coach dañuy ñëw ci làmb ji dugg ci làmb ji tey Talfa di bëre sa doom la tey ji gis nga li nga xamante ne moo ci xew départ am yaakaar naa ne départ na léegi. bul sori làmb awma ci pexe bu ma ciy toog ci internet man di wax ci mbër mi mooy daan muy mbër mi ma bokkal nday ak baay muy mbër mi nga xam ne maa ko jur ñëpp ak mbër ma muy bëriyal ñëpp mbokk Aïda Saliou lan ñëpp njabootu soxna Aïda Saliou lan ndax mbër moo fi gis muy bëri yaayam mbaa rakkam mi ngi may bëgge man mbër moo fi gis ñi ma amul seen numéro bëriwul mbër yëpp laay dégganteel mbër yëpp am aajo ci man mbër yëpp a may defal taraanga bu koor gi jotee mbër yëpp a may jox sukkaru koor li fi ëpp bokk ci mbër que meilleur gagne man su may wax ci supporters yi laay wax mooy nañu dal xam ne mbëri ñoo bokk nday ak baay te mbëri tamit ñu bañ a waxante lu ñaaw bañ a violence sante ndax am na ñoo xam dañoo am ci ñoom cofeel goo xam ne dañ ciy xuloo ngir gi dund am ñoo xam ne ñoo nekkoon ay mbokk duñ tuddante am kër mag ak rakk yoo xam ne kii day far fii kii day far fii man sama taaw bu jigéen Balla Gaye la doon supporter lamb ji bi mu jotee dama ko uuf ci compte Bébé Mita ndax moom day malaise bu Balla Gaye di bëre day malaise parce que bëggam moo egg foofu ci Balla Gaye te musta teg Balla Gaye bët musta dem kër Balla Gaye mais la mu cay yëg man su ma ko ñàkkoon it man maay ñàkk sama doom kon kooku du nangu ko wax Balla Gaye lu ñaaw sama frère moo Siteu ñooy ànd guddi ak bëccëg Siteu di ma woo ma koy woo ñu séq jàmm am kóllëre kon léegi kaw gu kër nu muy demee day métti kon nañ sóoraale supporters yi muy rafet ñu fair play xam ne dañuy mayante xaalis ñiy wax ca làmb ji it naan di way daan ak di wutu daan nañu xam ne daa am ñoo xam ne dañuy teg sax seen kër ak dépasse suba tudduma kenn nag damay joxe rek idée ndax man sax damay juum waaye man match laa gën a bëgg daal football j'aime football. sama yoon nekku si de bokkuma ca sama yoon nekku si làmb. ma ne wuyu ma man politique laa ma sa def far te dafa sot moo ma ci dugal di ak xaritoo te bu tey doon def duma ko def ndax sama valeur bi fu ma koy jaayee damay encaissé man encaissé wu ma ba pare joxe sama image far laa ne la ak lu mu mën a doon kenn laa koy def mais dama ne làmb ji ku ne mën nga cee maandu ñaanal mbër yëpp yàlla defal leen jàmm soo amee sarax génneel kii daan moom la intéressé woo ko ni ko yaay daan bu la seet see fay la nga wax ko yaay daan gratuit ak saaga mënuma ko gratuit ba pare ñu saaga la non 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 man kenn rek laay xulool waali mooy sama mbër. réew mi jaxasoo ñëpp naan réew mi dafa metti politique bi jaxasoo dëkk bi ak nawet bi tey loo ñu mën a baaxee ak looy may internet yi. ku am saraxe nga def ñaari ndabi laax ak ñaari kilo suukar ak ndox bu sedd nga saraxe ko lu mu metti metti nag ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi dañuy wecc te réew mi mettiwut nag ndax jub-jubal lan woote def li nga mën wax li nga mën boo tëddee nelaw dama ne président bu fi mësane fi nga ñuy fekk te fi nga ñuy bàyyi te chaque jour kër yëpp taal dama ne am nañu seen loxo jotul woon seen ginnaaw ca président bu njëkk ba tey am na ñoo xam ne mënoon nañu mënatuñu ndax yàlla ak looloo ànd kiy séddale kenn la mooy joxe dépasse muy yàlla président bi yàlla la dénk boppam ministre bi yàlla la dénk boppam gouvernement bi yàlla la dénk boppam ndax moo leen ko jox man xam lu ma contour ci réew lu ñëw nga jiñ ko président beeg état bi na kenn ku ne bay sa waar ci sa kër boo toggee ñaari kilo am nga koo dendal kër mat la wut demal nga dimbali ko te yàlla tax état bu doon wër di joxe dépasse du dajal ñëpp waaw
nañu dimbali ci inondation yi mi ngi waaj a taw ñu nekk ci inondation yi nañ leen jàppale bu baax a baax ndax man sama yaay nitu inondation la woon waaw man ci inondation laa màggee ñu defaraat sunu jikko rek te saraxe ñaari ndabi laax ku nekk juróom-ñaari sachet ndox ku mën a am kilo dugub bu suuna nga génne ko ku fi mag génneel juróom-ñaari lëjum man nag ñeent ñi laa dul wax ci sama réew kilifa gu mag dina dee duma ko wax ndax mën na nekk sax sama papa nañ waxante dëgg ku nekk yaa ngi bàyyi sa papa ci biir kër gi te saa yu nu ko waxee nag koo ci gis mu ne kilifa gu mag mi ngi waaj a gaañu papa may njëkk a gaañu wala yaayam man de ñi ma gis ñu wax ko ñëpp balaa muy def une semaine seen papa gaañu wala seen yaay. Cheikh Aspar xam de mooy def révélation yooyu mais déggaguma waaju